wa mbass mi ci dëkk bi moom xam nañ ñemeti na mais mesure bi nguur bi tek ci dëkk bi moom lañu mëna respecté parce que nguur kenn mënul xex ak moom bu la né defal ni rek da nga wara def lu mu wax parce que moom comme moñu jittel mesure yu mu tek nak ñu ci jëm tek nañu ci ñu ndoxu raxasu tek nañu suñu ma ci tisel dañuy sol masque tamit client ay tamit xam nga mëno di lek di sol masque mais bu ñuy ñew dañuy sol sen masque bu ñewé dindi sen masque lek dem mais bu ñewé tamit parfois nga né def raxasul muy gisé nenen mais nu mu gisé rek bu forcé wu rek ga bayiko mu lek mais bu dé affaire bu mu né buul ten tok mom fofu mom xamona ak ñom problème presque touti ñu bari sax dañ ci xawa gëd du ci man parce que bu la né bu fi kenn lek ku ñew na def emporter lool la mëna respecté man duma forcé dara nguur bu ñewé né ma défal li lool lay def té bu ñewé né ma bu fi kenn lekati ku ñew nang ko yékkal bu dem parfois nit ñew nga né ko emporter lay def ku né la xawma kuma yobul boma mënul jaay ma taw fi lé jarul nga may jaay mané ko man dé du ci man suma sañoon fi day fess del waye comme dañ mané bu fi kenn lekati man la bi lool la mëna respecté parce que mëna jaayé 800 ñu ñew alaman ma 6000 loolu tamit arrangé wuma wa té bëgg lu neex nit ci tamit du tax nga tek sa bop lo xamné neexul loolu rek la mbass mi moom gëm nañ ñu ngi ci dëkk bi ñu ngi jëm tamit di ñaan yalla mu gëné ko fi ci jaamu ak salaam ñi ñaan yalla mi ko fi mëna gëné daal mu gëno ko fi parce que metti na ci ñun lool parfois dañ koy dañuy respect dañ ko doon respecté parce que 3 ban rek la doon lal loolu du doon ci ñoom bo tégué 3 dina bot ku né 1 mètre ku ñew bëgg tok dama koy naan xaaral tuuti ki jog nga tok waa motax ma jëndi saisie yi sax comme ça fi bu sété di nga mëna tok ku né am amé bu la nexé parfois sax nga né nit togal ni ké jog nga tok mu né la yékkal ma nga jox ma fi malé waa ñu ñak problème bobu parce que yag na ak ño xamné amuñu problème amna ño xamné tamit bu ñëwé dañ la né yékkal ma ma yobbu ci sama taxi bi malé depuis bobu légui lepp lu ñu samonté ak ñom ñu ko samonté ak ñom Je suis un peu plus de temps. Di nga matal du maté nak bañ ci duggal solo da ko gën parce que ñu tollu ni ci biir ak bo leen diiw bu ak adina bi lepp kenn ku ne xam na ni li am am na li di def nak moy médecin ñoy wax nañu def leen ñu def bayi leen ñu bayi fi so yiñ ci ñëkk jël moy bo ñëw da ngay sol masque so xolé dañ dan tek table bu nekk 4 chaises mu nekk ay 4 wala 5 léegi dañ koo wàññi yëpp ci ginnaaw yokkee ko foofu su ñu ñëw ñaari nit ñu toog ci benn taawal jàkkaarle le res yëpp ci biir lañ jëf soo amul place ngay xaar ba kenn jéem ñi ñëw jël place ñoom daal lañ koy jëyee ci heure boo ñëw da ngay sol sa mas soo paree da ngay takkaat sa masque nag amul aussi boo paree boo lekkee ba dem da ngay jóg dem amul toog di waxtaan te bu njëkk si ñëpp da daan fees ñëpp daan toog waxtaan bi parce que restaurant loolu la baaxoo mais suñ demee nag ba ñuy am ñoom ñu comprendre ñu dañ koy santee yàlla dañu xam ne du yëfu nit mbiri yàlla la.